journaliste rek man xaw ma ci sax waaye da ngeen am tuuma. journaliste bi nga xam ne am na xel mu rafet xel mu baax am na jikko ju baax te si dara boroomam yaakaar naa ne dana sàmm la muy bind ak la muy wax. kazaalika sabaan bi it noonu rek la dem. kon na ngeen góorgóorlu bu baax xam ngeen dëgg xam ngeen fen xam ngeen luy dëgg xam ngeen fen di ngeen góorgóorlu ba luy dëgg rek na ëpp ci seen i wax ak seen i bind ak seen i yëngatu la dul dëgg na ngeen góorgóorlu bu baax di ko wattandiku seen kéem kattan. foofu rek laa ci yem jërëjëf Mbacke jërëjëf. foofu rek laa ci yem. noonu dong la demee bu leen jombale dara gisu sëñ rek ñu ne nga defe ne da moom taxawaayam bi daa jomb déedéet ma jëmukaay wutukaay benn yàlla rek la yàlla rek fi nekk. waaye dafa moom moo waxaat boppam ne ki gën a tedd mooy ki gën a ragal yàlla. wax ji jeex na. jërëjëf sëriñ ak taalibe bi foofu rek. jërëjëf Mbacke jërëjëf jërëjëf. yàlla ngeen fi yàgg lool te wér. nañu bokk góorgóorlu bu baax mbaa yéen a yem képp ay jaam rek lañu. fa suñu borom yàlla boo nu digal boo nu tere. noonu rek la demee. jërëjëf Mbacke. yàlla suñu borom mayoon mën a fëx rek wuti yàlla. doon yàqal dara. doon yàqal dara ci suñu cëru adduna bi. ndax suñu borom noppi na kenn ku ne lay sa cër yàlla noppi na ci. foo nekk mu fekk la fa ak moom. ana kon li ci am solo daal mooy nañu xam ne am nañ borom nañ ko gëm nañ ko gëmee ba noppi ñu xam ne moom moo digle lii xam jàng rek la wala nga laaj moo digle lii moo tere lii muy góorgóorlu ci la mu digle luñ ci